auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. comme niñ leen ko diggee woon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen baalu àq ci weer bu tedd bi. li waral jotaay bii nag ak lii xew mooy fas yéene waxtaanee dunduk Serigne Saliou comme niñ ko junjee woon waaye waxtaan bu xaw a wuteek liñ ko daan déggee ak niñ ko daan gisee ndax lan bëgg a wane rek joxoñ buy joxoñee nan la ñuy jariñoo ci Serigne Saliou. dinañ xam ne ci moom lu baree bari nag loo xam ne incha allah du tegu ci dégg naa ko wala foog naa ko waaye dañuy jàngat liñ jot a xam ci moom ci fekke ko muy lu néew ñu yaatal ko xool nuñ ko méngaleeg jamono ba ndaw ñëpp mën cee jariñu rawatina. kon rek dafa mënta ñàkk kuy xamlee jëm nga xamlee fan la bokk ak fu mu gënee jamono ak li ci xew ci tënk donte lu ci baree bari xam nañ ko waaye Serigne Saliou yéen ñëpp xam ngeen ay waajuram xam ngeen kadi waajuram fan la tegoon tànkam ci yar waaye fan la tegoon tànkam ci diine ji islam muy cheikhina wa wasilatina ila rabbina cheikh ahmadou bamba xaadim rasul muy waajuru sayidina cheikh Saalih Mbacké mu gënee àddina 22 septembre 1915 ci njaareem. bërëb ba ci njaareem it dafa am lu ay xew-xew yu bari yu ko indi nga xam ne soxna Faat Jaxate mii waajuram moo fa nekkoon mu gënee fa àdduna ginnaaw bu ay magam ñëwee jamono muy soxna Taahiratu Sëñ Abdu Baaxi Sëñ Abdu Xuddus ginnaaw bi Serigne Saliou ñëw Serigne Touba wax ci wax yu rëy ya nga xam ne moo bindal boppam moom Serigne Touba ne nañ ko tuddee saaliha nag as saaliha la Serigne Touba bind mu am alif laam am sood am alif am laam am xaa Serigne bi bindee ko noonu mu mel ne ci mag ñi sax am nañu ko laaj sëñ bi lii fan nga ko nasab ndax saaliha ga mu wax mel na ni bu fekkee ci grammaire am na joxoñ buñ gënoon a gis waaye Serigne bi rek junju leen ne leen nañ koy woowee noonu waaye Serigne Saliou doon ko bari jagle ndax la xew ci bisub gane àddunaam bokk na ca kenn ci mag ñi bind ci moom ñetti bayit mu ñetti bayitu siw yoo xam ne boo ko jàngatee ci ngay xam ne baatin ak bëti neen bokkul ndax dafa wax ni abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha abqaa samsan fi sama daarihi yasqalu minhu wajhu kaaliha abqaa mukmilan loo hadiyahu mubarakan musaxaxan faaliha te mooy dafa résumé def ñetti bayit yoo xam ne résumé na dunduk Serigne Saliou ndax dafa ñaan ne yàlla jëlal sa tur bi nga xam ne mooy albaax yi nga rafaatale ko ci say ngëneel kii nga xam ne moo gënee àdduna tey te ñu naan ko saaliha yow suñu borom defal liggéey bii nga xamante ni yow yaa ko naal mu jaar ci yéen saa sallam tegu ci loxoy Serigne Touba mu di ko yeesal nga def Serigne Saliou mii doon ki koy mottale waaw ne ko defal it Serigne Saliou mii mu doon koo xam ne bu jamono demee ba xar kanamam ñagas ba xar kanam jamono kenn mënu koo xàmme ndax ay bon ak i ñaawteef ak i taq-taq te mooy jamono ji nga yebal Serigne Saliou mu ñëw yeesal ko loolu nag jàpp naan def na ko ndax wax na ci kàddu gu ñëpp dégg ne sàllaaw damaa ñëw ngir yeesal daal ne jëf lu mooy sama liggéey te jëf ju ne xam naa payam loolu mu ngi koy waxoon ci daaru Tanzil ci l'an 2000 wala boog 99 décembre 99 ñu ciy jàngee rek ne ku xamoon mission bi ko yàlla jox la ginnaaw bi nga xamante ni jaar na fi mu war a jaar ñëw jamono ci ay circonstances yu daje yu bari yoo xam day wane ni am na mission bu ko suñu borom jox kon ci tënk rek kooku mooy Serigne Saliou Mbacké mi ganee àdduna njaareem waaye dinañ ñëw ci am njàngam nan la demee wax ci biir loolu nan la ndaw ñu mën a jariñoo Serigne Saliou ndax Serigne Saliou dafa nekk koo xamante ni fii ak solo colinu nii wala nekk ci daara wala nangam waroo jariñ ci moom wala boo nekkee ci école bi doo jariñ ci moom kay bu ñu dundee ci biir dunduk Serigne Saliou wala bu ñu duggee ci biir dunduk Serigne Saliou kenn ku nekk dana dégg ne ndakate Serigne bi ku nekk mën naa jariñ ci moom ca la nga nekk moo xam góor nga moo xam soxna nga moo xam mag nga moo xam ndaw nga ndax dafa jiitaloon ci dundam intelligence ak xel mu rafet ak jikko ju mat jikko yu sell ak yitte ju rëy ak ay engagement personnel loo xam ne dafa judd rek gane àdduna amaale ko mooy ay engagement personnel te yooyu bu ñu ñëwee ba ci biir waxtaan wi di ngeen ko gën a mën a xam kon noonu rek lañ koy indee saa su ne muy bañ a gudd ku ne mun cee jariñu waaye bala may wàcce kàddu rek ma wax ni ñii di def jotaay yi ñëpp Serigne Saliou Mbacké moom moo leen yar ci loxoom ñu nekk ak moom mu jàngal leen ñu am lu ñu gis ci moom tarfatal ay loo xam ne moo nees na ko mën a wax ci lañ sukkandiku ba sañ wax ci moom wasalaamun ala man tawalla huda